salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di ñu topp ci seen émission sunu yaakaar amaat nañu mbégte teew fii ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen takkute di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen ba ñu mën a delluwaat seen yëngu-yëngu ñu nekk ci ay jafe-jafe tam di ñaan yàlla wàllu si leen ci jafe-jafe yooyu ngir mën leen cee musal amaat nañu mbégte di wéyale suñu jukki bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci téereb Màcce mi bokk ci injil bi tey jii ñu toll ci saar 21 ci saar yi mujj jukki gis na ni Yeesu doon dëgmalee yoonu Yerusalem ci loolu ci noonu la ñuy wéyale tamit suñu gëstu tey bii tamit Yeesu dugg na Yerusalem léegi gannaaw loolu Yeesu ak taalibe yi jege woon nañu Yerusalem ba ak si dëkku Betfase ci wetu tundu Oliw ya noonu Yeesu yebal ñaari taalibe ne leen dem leen ci dëkk bii ci seen kanam bu ngeen àggee di ngeen gis mbaam mu ñu yeew ak cumburam yiwi leen indil ma leen te bu leen kenn waxee dara ngeen ne ko borom bi daf leen a soxla kon ca saasa dina leen bàyyi ñu dem Yeesu def na noonu ngir lañu waxoon jaare ko ci yonent am bi mu naan waxal waa Siyon seen buur a ngi ñëw ci yéen ku lewet la te war mbaam sëf dib cumbur doomu mbaam noonu taalibe yi dem def loolu leen Yeesu sant ñu indi mbaam ma moom ak cumbur ga lal ci seeni yére Yeesu toog ca ña ëpp ca mbooloo ma lal seeni yére ca yoon wa ñenn ña dagg ay cari garab lal leen it ca yoon wa mbooloo ña ko jiiti ak ña ko topp ñépp di wax ca kaw naan Osana yow sëtu Daawuda bi yow mii ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga ca béréb yu gën a kawe nañu ne Osana bi nga xamee ne Yeesu dugg na Yerusalem dëkk bépp yëngatu ne kii moo di kan mbooloo ma ne leen kii moo di yonentu yàlla Yeesu bi jógee Nasaret ci Galile bi loolu amee Yeesu dugg ca kër yàlla ga dàq ñépp ña fay jaay ak ña fay jënd mu daaneel taabali weccikatu xaalis ya ak tooguy jaaykat pitax ya naan bind mi nee na sama kër dinañu ko wooye këru ñaan ci yàlla waaye yéen def ngeen ko këru sàcc noonu ay gumba ak i lafañ ñëw ci moom ca kër yàlla ga mu faj leen bi nga xamee ne saraxalkat yu mag ya ak xutbakat ya gis nañu yëf yooyu doy waar ya mu def te dégg xale yu ndaw ya nekk ca kër yàlla ga di wax ci kaw naan Osana yow sëtu Daawuda bi ñu daldi mer noonu ñu ne Yeesu ndax dégg nga li ñuy wax Yeesu ne leen waaw dégg naa ko ndax mosu leen a jàng lii ci mbind mi ci gémmiñu perantal yi ak ñi nàmp sàkkal nga sa bopp ay cant bi Yeesu waxee loolu mu bàyyi leen génn dëkk ba jëm Betani fanaan fa Yeesu rëbb na garabu figg ga ci suba teel Yeesu delsi ca dëkk ba mu xiif noonu mu seen garabu figg ca yoon wa waaye bi mu fa agsee gisu ca dara dul ay xob rekk ci kaw loolu Yeesu ne ko dootuloo meññ mukk ca saasa figg daldi wow bi nga xamee ne taalibe yi gis nañu loolu ñu waaru naan nan la figg gi daldi wowee ci taxawaay bi noonu Yeesu ne leen ci dëgg maa ngi leen koy wax su ngeen gëmee te bañ a werante di ngeen def li ma def figg gi rax ca doole bu ngeen nee tund wale jógal tàbbi ca géej ga dina ko def te lépp lu ngeen laaj ci ñaan bu ngeen ci boolee ngëm di ngeen ci jot gannaaw loolu Yeesu dugg ca kër yàlla ga di fa jàngale bi muy jàngale nag saraxalkat yu mag ya ak njiit xeet wa ñëw ci moom ne ko yëf yii ngay def ci ban sañ-sañ nga koy defee ku la may boobu sañ-sañ Yeesu ne leen man itam dinaa leen laaj lenn bu ngeen ma ko waxee kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yii la Yaxya daan def di sóob nit ñi ci ndox fu mu ko jëlee ci yàlla wala ci nit ñi ci kaw loolu ñu daldi werante ci seen biir naan bu ñu nee ci yàlla dinañu laaj lu tax gëmu leen ko te bu ñu nee ci nit ñi kon mbooloo mi dina dal suñu kaw ndaxte ñépp teg nañu Yaxya ab yonent ñu ne Yeesu nag loolu xamuñu ko noonu Yeesu ne leen kon man itam duma leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi lu di seen xalaat ci lii kenn nit amoon na ñaari doom am bés mu ñëw ca taaw ba ne ko
sama doom demal tey jii liggéey ji sa sama toolu raisin. Taaw ba ne ko demuma. waaye gannaaw loolu xelam yedd ko mu dem. gannaaw gi baay bi ñëw ca tofu ba wax ko noonu mu ne ko waaw waaye demul. noonu Yeesu laaj kan ci ñaari doom yooyu moo def coobare baayam. ñu ne taaw bi. Yeesu ne leen ci dëgg maa ngi leen koy wax juutikat yi ak jigéeni mooykat yi ñoo leen jëkk a dugg ci nguuru Yàlla aji kawe ji. ndaxte Yaxya ñëw na ci yéen ci yoonu njub te gëmu leen ko waaye juutikat yi ak jigéenu mooykat yi gëm nañu ko te gannaaw bi ngeen gisee loolu seen xol soppikuwul sax ngeen gëm ko. léebu baykat yi rey doomu borom tool bi. Yeesu teg ci ne déglu leen benn léeb. amoon na fi benn borom kër bu jëmbat toolu raisin. mu ñàkk tool bi gas ci biir pax ngir nal ci raisin yi. mu tabax wotukaay ba batalat ko ak ay baykat daldi tukki. bi nga xamee ni bëgg nañoo witti raisin yi mu yónni ay surgaam ci baykat ya ngir jot wàllam ci meññeef mi. waaye baykat yi jàpp surga yi kenn ki ñu dóor ko ay yar keneen ki ñu rey ko ki ci des ñu sànni ko ay doj. boroom kër ga nag yónniwaat yeneen surga yu ëpp yu jëkk ya. baykat yi def leen noonu ñoom itam. mujj wi mu yónni doomam naan xëy na ñu wekk sama doom. waaye bi baykat yi gisee doom ji ñu ne ci seen bopp kii moo war a doon tool bi nan ko rey moom ndonoon. ñu jàpp ko nag génn ko tool bi rey ko. noonu Yeesu laaj leen bu boroom tool bi ñëwee nag nu muy def baykat yooyu. ñu ne ko dina rey wu ñaaw nit ñu soxor ñooñu batale tool bi yeneen baykat yu koy jox wàllam ci jamonoy meññeef. kon Yeesu ne leen xanaa mosuleen a jàng lii ci mbind yi doj wi tabaxkat yi sànni mujj na di doju koñ wi. ci borom bi la loolu jóge te yemu na ci. loolu moo tax maa ngi leen koy wax dinañu leen a xañ nguuru Yàlla dénk ko xeet wuy def ay jëfam. ku dal ci doj wi damatoo ku mu dal ci sa kaw rajaxe la. bi nga xamee ne saraxkat yu mag ya ak pharisien ya dégg nañu léebam yooyu ñu xam ne ñoom lay wax. noonu ñu di ko fexe jàpp. waaye ragal nañu nit ña ndaxte ñépp teg nañu ko ab yonent. lu ñu mën a tënk rek ci aaya 21 bi mooy gis nañu Yeesu dugg na Yerusalem. commencé na jànkonteeg wala jëflanteeg sëriñ seeg xutbakat yeeg ñi nga xam te ne ñoo nekk ci kër yàlla ga. gis nañ it na mu demee ci kër yàlla ga génn ña fa nekkoon parce que ñëpp xam nañ kër yàlla këru ñaan la war a doon këru wéet ak yàlla. waaye nit ñi dañ ko defoon ab marché di fa jaay lépp ma nga fa woon ñi daan wecci xaalis ñi daan jaay ay jur lépp ña nga fa woon. Yeesu ñëw dindi loolu ba mu set wecc génn leen fa raxas ko ba mu set wecc. ci noonu nag ñu jàppal ko mer di ko fexee nag fiir ak wut pexe buñ ko reyee. loolu lañu mën a tënk kan ci ay bés yi ñëw dinañu wéy suñu njàng suñu jukki ci bi gannaaw bi Yeesu duggee Yerusalem ba tàmbalee di jëflanteeg sëriñ si ak xutbakat ya ak njiitu réew ma lan moo ci topp. kon ñu ngi leen di gërëm di leen santaat den fàtte rek ni mën ngeen jokkoo ak ñin ci buumu jokkoo yi ci numéro yooyu ngeen di gis wala it su ngeen dégloo njàngale yi ba noppi mën ngeen bind seen xalaat wala seen i laaj ci suufu njàngale bi ci noonu dinañu tontu. émission bii di sunu yaakaar mi ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dox daje yeneen i bés ci yeneen i jukki jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel yéen ñëpp.